xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Bayna Gueye bokk ci association des détenus politiques démb ci seen conférence de presse bi ñu daan amal yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di tontu Karim Xurum Xaq waaye tamit daal di tontu Thierno Alassane Sall mi nga xam ne dañuy génn di wax que ne dañuy défendre intérêt wu détenus politiques yi ak famille victime yi ci réew mii di Sénégal si li ni mel kii di Bayna Gueye ne ginnaaw ba président Macky Sall di daan jàpp nit ñi di leen daan tëj sans justificatif di leen daan jaay doole di daan bundu xatal di leen doon tëj ci kaso bi ne Thierno Alassane Sall moo génnoon ci moment boobee Sénégal yëpp di ko dégg mu ne moom du mus a défendre ay détenus politiques donc ne kookee di Thierno Alassane Sall bu ñu dugalee akub loi interprétatif jëmale ko ci loi d'amnistie bi te si li ni mel détenus politiques yi di principal concerné yi ne nan lay jógee ne day défendre ay détenus politiques ak famille victime yi nga xam ne ñoom lañ daal di boom seen doom ne kookee di Thierno Alassane Sall warta wax warta jug ne day défendre benn famille victime wala benn détenu politique ndax ne ñoom sant ñu ko tey sant ñu ko suba. waaye tamit kii di Bayna Gueye daal di wéyal ne moom ak Abdou Karim Xurum Xaq ñoo doon ànd di doon wàcc ci terrain bi di doon résister ñoom ak régime président Macky Sall nee nag moom lu sababoon ñu jàppoon ko ci régime président Macky Sall daal di koy tëj ci kaso bi du woon kenn ku dul Barthélémy Dias mais tey bu ñu demee ba kookee di Abdou Karim Gueye dem di ànd ak Barthélémy Dias mi nga xam ne moom moo ko tëjoon ne li ni mel taxawaayu traître la kookee di Abdou Karim Gueye daal di taxawee daal di koy soog a mën a daal di amal. waaye nee nag lu leer ba am moom mooy que ne Abdou Karim Gueye daal dinay oote akub manifestation le 2 avril di bés bi nga xam ne moom la ñu war a daal di adopté loi interprétative ci amnistie bi te ne bés boobee Abdou Karim Gueye bu ci génnee ne day amal ay doxu ñaxtu ne lu leer ba am moom mooy que ne dinañ ko daal di ñàkkanteeg moom ndax ñoom itamit dinañ daal di wàcc ci terrain bi daal di ko fay xaar te ne Abdou Karim Gueye xam na leen bu baax xam na bu baax luñ daal di capable. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.